rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Jili Abdou Khadir Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Khadir ibnu Sëriñ Baara Khuraja ibnu Mamour Diarra borom Saam ñoo ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax te di ko tatagal ci bis bi di ko jox mbooleem wàccuwaayam di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk ci ay kilifa ci jotaay bi di amati mbégte ak kontaante ak xel mu dal bu baax ci ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi di la wax ne sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la sargal te di la ndokkeel ci liñ bokk muy bis bii nga xam ne moom la ñu am muy bisub sa maam Sëriñ Baara Khuraja ñu am ci mbégte lool ci fekk si la xam ne waroon nañoo teel a ñëw lool waaye xam ne bis bi sunu bis la te itam dajale donga yi ñi fi ñu jóge sori am ñoo xam ne sax daanaka ca koñ ba lan dañoo dëkk ñu doon xaarante moo ñu tax a tardé te ñëpp sax ñëwuñ ñu des ñu ëpp waaye dañ ne comme mënuñoo daje ñun ñëpp ñun ñi fi daje rek nañ leen dem bu ñu demee xaar ñu ci des ni ñëw fekk ñu fa di wax ne donga yaa ngi nii miin nga seen xar kanam yi te itam xam nga leen waaye am na mbooloo yu ci dolliku yoo xam ne ginnaaw yi xew bi mu jàllee la ci dolliku muy kuréel gi ku ci mel ni Baye Salme ak Ismaël ak ñu bari daal man na war nañoo toll ci ñaar fukk ak juróom yaakaar naa ci ñu dollikuwaat ci mbooloo mi lépp nag ànd ak man liggéey Sëriñ Tuubaa bi ngir yàlla ak Sëriñ Baara Khuraja ak sa jëmmu moo tax ak xeeñtu lu baax ba tax na ñi ma la wax nii sax daara ja kër ga lañ samp daara dolliku ci daara jigéen ñi ña fa nekkoon dolliku ca mbooloo ma gën a bari lool macha allah waaye nag la nga ci waxoon rek moo ci ne koy woo ko ci Serigne Touba boo koy wan na nga ko wan ci Serigne Touba Serigne Touba moom nag ci lañ leen woo ci leer moo tax ñu am xemmemteef ba ànd ak ñun waaye alhamdulilah li sunum xel di dale képp ku nu wuy si rek buñ ko womatee ba indi ko ci yow xelam day gën a dal ci yow ci man mi mu àndal kon day mel ni yow mi ma jiital yaa ne ca yoon wa rek ma topp sa ginnaaw waaw ndax loola moo waral lii tey fu ma nekk gone yi fekk ma fa fu ma wootee ñu wuy ma duutuñ amatuñ sago ci man waaye ngi yàlla ak sa jëmm ji rek moo tax koo ci dégganteel mu lay laaj kon ñëw nañ ak màggal si waaye ñëwuñ ak suñuy loxoy neen waaw dañoo waaj ak suñuy tiraanga ak suñuy bernde jënd ko defar ko waaj ko ba mu jekk fas yéene wut suñu dal dem dal fa yëkkati fa xasida Sëriñ Tuubaa yi jàng alxuraan keroog bi ñu waajee bay jóg alxuraan ji xale ya ma ko fàttali bi ma jógee la ne ma sëñ bi ana kaamil bi man leen kaamil baa ngi fi génn ko ñoom ñoo ko génn ngàbbal ko seen bopp ngàbbaat xasida yi teg ci ndax xam ne kon ñoom fi ne liñ bëgg a ubbee buñ toogee fi ngi leen bëgg a teg alxuraan lañ bëgg a ubbi jàng ci ba pare daal di tàmbali yëkkati kuréel xasida yi nag noo ko bëggee rek ñi ngi feek man ba fekk yeewu ma leen duñ dem fenn man tam fekk yeewu woo ma duma leen yeewi kon nag bis bi daal mi ngi nii ñaanal leen bu baax li nga bëgg ci ñun bëgg ko ci ñoom yàlla defal leen ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Baara Khuraja xam naa ki ñuy jëfal te xam naa ne am nag fay te itam la nga wax nga say kàddu dama ciy dégg nga ne sëñ Baara day wax ne Sëriñ Tuubaa day xëyiwul kenn gontooma ku xëyiwul kenn gontoowu ko nag yaakaar naa ne ñun doyuñ ci moom am ngont comme ñi ngi ci sa ginnaaw ñi ngi gën a yeesal suñu njébbal damay wax ne maanaam ba ma nekk gut ci lii ak bi nga ma defal gut cër bi sànq laa toog beru ab ci ruq di yedd sama bopp di xool naan man kat positif bi sëriñ bi def ci man ba ma nekk gut ci lii ma nekk nii li ma man mënuma ko lu ma daan jéem du sotti
waaye keroog bi ma takkoo ba léegi ne ci liggéeyal sëriñ bi nga teg ma ci yoon yi day mel ni lu ma dugg lu nekk day mel ni ndox mooy sotti muy sotteeku rek lu ma bëgg rek dama koy am. loolu nag la ma ko may mooy pas-pas bi nga def ci man ak jàpp ne sama jariñ ci sëriñ bi kat mooy la nga ma waxoon te la nga dëkkal ci sama nopp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la digal te bis boo noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa na nga dem abal ma bul fi toogati. loola nag day kàddu goo xam ne kon su ma fi toogee te gisuma fi Sëriñ Tuubaa rek maa fi téye sama bopp kon ëllëg yow pare nga ci man waaye nag ñi ma àndal tamit la ma sëriñ bi wax rek laa leen di wax bis bu ngeen noppee gis ci man Sëriñ Tuubaa rek na ngeen jël seeni bagage sa dem te xam ne ëllëg du ma ci laayoo kenn ndax loola mooy suñuy kàddu sëñ bi ci loolu la ma yar waaw boo jaayanteeg moom it lim lay wax mooy jël naa sa njëbal ak sama jébal ko Sëriñ Tuubaa kon moom jëluñ la ci yoon yi lépp sëriñ bi la dañuy soññ ngir ñu tënku ci siraatal mustaqim kon daal Mbàkke mi ngi nii donga yaa ngi noonu ñaanal leen te wax foo bëgg ñu nekk fa ak noo bëgg ñu doxe ko incha allah rabbi bis bi jeex ba nga yeewu ñu jëlaat suñuy bagage dem incha allah rabbi. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki julli yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax kenn ku nekk ci aw turam ak santam di ci jiital Cheikh Sidi Diagne mi ci di leen nuyoo ba pépp di ko teg ci loxoom mu jotale ko mboolem taalibe yëpp ak xarit yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi bég nañu baax a baax ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen dalal ak jàmm ak salaam tey sant bu baax ci bis bi nga xamante ne itte woo ngeen ko ndax bis bi kat lu ñu ko gën itteel amut kon nag koo xam ne nag def nga ko muy sa itte kat wax dëgg yàlla jàppale nga ñu ci xam nañ ne liñ nekkee ñor na la te it xam nañ ne ñoo ànd posté bi ñoo bokk ak bëgg kon nag bu ngeen defee nii jàng xaside yi ca fas yéene ne koo yendoo jàng alxuraan ñi mën a tudd salaatu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu ala nabi ñu ko mën di ko def ba ngoon jot mbaa ba waxtu wañ war a noppalu bu ñu jógaatee jógaat kon loolu mooy màggal gi waaw màggal moom weesuwut julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng alxuraan jàng xaside bernde bégaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lépp mooma bu toll sëriñ bi lii lépp dara du ci am kon nag ñoo ngi koy delloo njukkal di ko santal Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moo waral bis bi tey jii moom kat lu mat a wax Sëñ Tuubaa wax na ko lu mat a laaj Sëñ Tuubaa laaj na ko lu mat a jëfal Sëñ Tuubaa it jëfal na ko yaakaar naa ne boo xoolee démb conférence bi kii bi yi ci génn yëpp ci ay waxtaani kilifa yoo xam ne kenn ku nekk romb nga sa juróom-ñett fukki at wax ci sëñ Baara lu yéeme loo xam ne nii noonu rek la demee woon moom bi mu fii ne jumaa ji nga xam ne moo gën a doon bëgg ak Sëñ Tuubaa muy li sëñ Moussa njëkk a tàmbalee Sëñ Tuubaa ca nga xam ne lu ko ñor la lim ci def kenn mënu ko ca waaw Pastef bu wér la ci def fii baseb Sëñ Fallu bi ne tey ji gis nga ko wax set la ko daan root ba mu fees dell bu ko rootee ba mu fees dell ci la ñuy defar jumaa ji di defar ba ndox moomu déwén lay jeexate daanaka mësta manqué bokkut ak addiyam yi million bi nga xam ne moom la ko Sëñ Fallu sason at mu jot daana ci rek téeméeri junni ci jamono yooyu aw ñaraas kon nag loolu Pastef mënu koo weesu ak bëgg mënu koo weesu moom taw feex ji mu am it waxtu wu ne wax lu baax du bët bi set da nga koy wax bu déwénee doo ko wax moom gannaaw moom sëñ bee njëkk ci moom ndax koo xam ne da ngaa gane àdduna ñu ne Sëñ Tuubaa daa jóge Ceen ca Jolof ñëw di jaali sëñ Bousso bi nga gane àdduna mu anam sëñ Mor jaali nu kër gi am na gan mu tuddal ko boppam def lam ca def lépp ak jagle yoo xamante ne moom du jar baamuwaat ndax lam ko wax rek mooy la ca gën a tuuti mooy defar naa la defar goo xam ne yàqu amatu ci yow yoon waaw cër bu góor yàlla yi wutal naa la ko mën la mit na nga xam ne defaru nga tey defaru nga dë waaw fa ba mu ko fekkee ngaabu it jox ko addi laaj ko laajam boobee ne ko gor soo xam ne daa gore kat lu mu liggéey jox la lu mu am jox la nekkal la ca naaj wa nga ne ca kër ga bu ëllëgee nga ne ko tanewuma la sama diggante ak ñoom bis penc loolu day Mbàkke diis na ma lool ma bëgg su fekkee ne ma xam sart yi su ma ko mënee nangu ko su ma ko mënut ba ko sëñ bi ne ko sëñ Mor Jaara nee na ma Baara borom itte la waaye mët la mi lii nga laaj xamal ne ma ne borom itte nga des na ko tey ñama la booleel laaj bi defal naa la ci loo xam ne defal moo ko ñëpp boo demee ñama la booleel bul xàmmee guddi na bul xàmmee naaña bul xàmmee diis na bul xàmmee oyof na mbuus laa la jox di leen wulliloo rek wullil ba mu mokk nga delloo ma man mii borom mbuus ma la ca war ma def ko ci kon nag kooku loolu ku ko suñ borom def ku ko Sëñ Tuubaa wax war ngaa sant yàlla nee na ko woon it addiya rafaatal naa la ko képp koo teg sa loxo teg mel na ne teg na ko sama loxo waaw ndax addiya kat ne ko addiya mët lemin kuñ ko teg ci sa loxo bu doon te ab dërëm la buñ ko tegee sa loxo boo ko yëgee boo ko yëgul loxo booba damm na waaye nag koo xamee ne maa tax ñu jox la ko te maa tax ñu jox la ka la ko jox maa tax mu jox la ko
tam leew na ne alal mbay lekkal boo liggéey sa yoon néew ci lu ca war maa koy def kon kooku moom mooy sëñ Tuubaa kon nag bis bi bu melee nii sëñ Amar lay miit di sama wëllëri woo xam ne ëpp na fanweereet sëñ Massamba Diop Sam mooy buntam ci sëriñ bi waaye wax dëgg yàlla sama wëllëri la sama xarit la te ba ñuy ànd du tey fanweereet koo ko àndal ngay jàng alxuraan doon maanaam yu baree bari feeñagut yu baree bari amagut ngeen ànd ba tey jii xar-xanam ba ma xamoon ba ma koy xam ci at yooyee ak léegi gisuma lu ci soppeeku waaw waxtu wu ne mi ngi may gën a fonk waxtu wu ne mi ngi may gën a jàpp waxtu wu ne maa ngi gën a xam ci kóllëre lu muy jëriñ ci moom kon nag ñu ngi nii toog fekk sa bés bi ñëw fi siyaare fi indi fi teraanga yu bari yu mati teraanga waaw te lépp jëmam te loo gën a tuuti yi ñuy séq waaw ndax nit bu demee ba yëkkati njabootam jox la ko wax ca yéene ju rëy rëy desee la tu la dara kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm ci ànd ak suñu Cheikh Saadi bu Jóob mi nga xam ne mooy maalimul xuraan la kuy jàngale alxuraan la ku ca sonn la mooy nekk këram moom mii la ma fa dajale wax dëgg yàlla macha allah ñu bari tari nañ alxuraan bind leen te loolu lépp ci jëmm ji la jaare waaye moom miit këram su ko neexoon mën na koo def leneen ak leneen waaye ci biir kër ga la daara ja nekk la ñuy wuti lépp yalwaani woon defuñu dara ngir yàlla ak jëmmi alxuraan la ci nekk ak sëñ Tuubaa dëkkal ko ci dëkk bi ak niñ ciy dëkk moom la Amar mi di def kon nag maa ngi ñaan wërsëgam yàlla na ko suñu borom gën a yëkkati gën koo dooleel gën koo barkeel ba nga xamante ne ay université yu mag ci yoonu murid lay def yoo xamante ne ay jànkaay alxuraan la Cheikh Saari bii di yow it alxuraan ji nii nga ciy sole ni nga koy sole ci gone yi yàlla na la suñu borom gën a dimbale ndax xayrukum ta'allama alxuraan wa 'allamahu képp ko yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki xam alxuraan ba di ko xam la kon nag yow ña ngi lay ñaan yàlla defal la barke di sant mbokki taalib yi sëñ Yoro Ndiaye ne sëñ Maguette Mbaye ak sëñ Moussa yi ñoom ñëpp taalib yi ñëpp fekk nañ màggal sëñ Mara di dëkkandoo bu baax moom it nitu lislaam ku baax a baax waxtu ne mi ngi ci jàkka ji waaw kon nag sant nañ bu baax Cheikh Sidi la ma la waxoon rek gannaaw yaa ngi ci la nga la waxoon daal maa ngi ci la ma la waxoon rek moom yow daal bu noppee di waxtaane sëñ Touba te kennal sëñ bi te ne ci xaside yi te nekk ci turu yàlla di liggéeyal sëñ Touba rek loolu yi nag gannaaw da ngaa jël lépp di ab taalibe bi nangu loolu liggéeyal sëriñ bi loolee ma defan ci yow muy ngërëm loolu yi ma lay gërëm ak joxoñ boobu yi ma lay joxoñ kenn taxoon ma joxoñ la ko muy sëñ Touba ci du ma ci jóg mukk li fekk yaa nga ca la ma la nekk loo rek maa ngi ci li ma nekk te ki koy def kat moom kenn ki la rek muy sëriñ bi ci man wóolu naa ko lool sama mbir mépp sëñ Touba rek laa ci wóolu waaw moom lay xëcce moom lay jañe moom lay dimbale moom lay leneen lu ma bëgg rek sëñ bi laa koy wut te lu ma ci wut nag te wute ko positif rek danaa ko am ndax sëñ moom dara manqué wut ci moom dara jeexut ci moom lenn lu fi amoon amatu fi amut wutiin wi rek ak ni nga koy wutee waaye sëñ Touba moom yàlla defal na ko loo xam ne du jëmbat garab mukk wan ko gannaaw muy naax saaya ko woowa ko def leneen loolu sëñ Touba jomb na ko kon léegi kay nañ jàpp ne sëñ baa ngi fi rek li am solo mooy dox ci njub dox ci taalibe bi ca wéy ca dem te bañ a geesu ca xam ne sëñ Blaat daana wax ne ku koy doxee no ku ma topp ma dem ku ma toppul ma dem boo geesee doo nga gis mbooloo àndal dëgg rek sëñ Moustapha Mbaram sëñ Wala Minta Fall wax ju am solo lay wax dane def dëgg wax dëgg amul solo def dëgg rek am solo ndax nit mën naa wax dëgg ca du def dëgg kon nag nañ ne ci dëgg rek waaw yàlla nañu suñu borom defal ndimbal taw feex ñu fekk ko ay ati at te dolli xéewal yi ak barke bi ak yàlla defal ñu ijaaba ci darajey Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul te def na dëgg nag taalibe Sëriñ Touba te nangul na ko tey ak ëllëg jërë ngeen jëf sant naa leen gërëm naa leen yàlla mi am ak fay yàlla na leen fay ci darajey Sëriñ Touba. waaw siyaara la ci bis bu tedd bu màgg bu kawe bi di la ci ñaanal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala may la gudd fan lool gu ànd ko wér teewaay gi nag dafa mel ni kër maam Seex Anta gépp ñoo teew teewaay gi tamit dafa mel ni jullit yëpp dañoo teew waaye murid yi nekk ci biir quartier bi te dëkk ak yow li ñuy seede ci yow Mbàkke rafet na lool waaye amuñu ci mbetteel ndax dañuy xam ne ñaanu Sëriñ Tuubaa Mbàkke moo nangu ci yow ci wahab lana makaarimal axlaaqi ma ata abubin bila si xaaxi loolu dundal nga ko ci askan wi di ñaan nag suñu borom mi nga xam ne moo la séddaloo ci Sëriñ Tuubaa mu sàmm la sa dund nga gudd fan lool ndax loo gën a gudd fan jaam ñi gën a am ay tawfeex yi ñu bëgg ndax yaa ngi leen di dimbali ci baatin di leen dimbali ci saayir te loolee jaam ñi ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax man nag dama am cër ci yow boo xam ni ñu bari dañ may féeteel ak yow léegi rek lay am ku may woowee Fouta ma ne ko maa ngi nii ci buntu kër sëñ Jili mu ni ma nag ma ko siyaara muy maam Thierno Souare mi ngi lay siyaara waaye njaboot gépp daal ñu ngi lay siyaara bu baax a baax bis bii daal yàlla na doon sa njiglaay ci gudd fan
doon sa njiglaay ci ak wér doon sa njiglaay ci li nga bëgg a liggéey ci kër Seexul Xadim lépp nga yegale ko sa sago sa taxawaay rafet na lool jullit yëpp ko rafetlu ndax innama bu'istu lil utammima makaarimal axlaaq loolee yaa ngi koy dund bu baax moo tax tey jii góor yëpp ñi nga ànd ak yow jullit yëpp nga ànd ak yow taalibe yi nga xam dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ñëpp nga ànd ak yow ñun nag say bokk lañu yoo xam ne am na melo yoo xam ne Mbàkke boo ne meloon bu ñëwee dañ lay jox loxo rek dem taalibe yi noonu la ñuy def nit ñi sugg nañ waaye seen xel yi sukkut seen xel yi sëggul de te ñi nga xalaat bu baax ñi nga xool bu baax waaye ñëpp a ngi sant yàlla ci sa taxawaay yal na la yàlla taxawu yal na la yàlla taxaw ci barke Seexul Xadim barke maam borom suufa saam barke maam Seex Anta asalaamaaleykum wa rahmatullah kàddu yi sant rek la barkeelu si ci bis bi nga xam ne sunuy jéego sabab bi bari na lool am doone suñu bisu bopp di suñu waajur di suñu kilifa di suñu léppit nag njaboot gi mu fi bàyyi dañ ñoo def ñoo xam ne kenn defuñu ko te sëñ daa doxoo ne nag ku la def na kenn defut lay fu la di ngoon ñoom nga def ku la defut kenn waaw sëñ daa doxoo ku ne xam ne ni bisam bisub fajug aajoli bisub ngërëmul ku ci sàkku ngërëm am ko ndax dafa am ngërëmul suñu borom am ngërëmul sëriñ bi ngërëmul yàlla nag soo ko bëggee da koy sàkku ci ko am te ko ne amoon na ko ndax ba fi jógee yàgg na te biram saa yu xëy rek day dolli ko kon nag loolu ngërëm dak koy maye ñoom ñi itam nag dundal nañ loolu yoon wax ndax yoon yi positif rek fi jariñe ak toppe te ña nga ca loola kon ñaanal rek lañ leen di def yàlla def leen di mag di sut waajur yi ay fan sut maam bi ay fan bàggal yëpp suñu xel daal na ci ñoom bu baax baax loolu rek ma doon gàddu yi ma doon sànq yi waaw sant nañ bu baax Mbàkke ndax moom yooyu da ñoo yiir lool wax dëgg yàlla ndax la neexoon waajur yi rek nga ko seqal waaye nii nga defaat kenn ku ne nga agsiwaat ci moom it wax dëgg yàlla sag baax ak sag yaatu rek ak sag yaatal la te wax dëgg yàlla fépp foo nu gis rek wan nga ñu ko yaatu wan nga ñu li nga doon ci ñun ñu nit wax dëgg yàlla dañu lay tiitaroo rek ndax wax dëgg yàlla lépp ku yokkul rek wàññi nga waaye yow lépp loo mën ci lu baax rek yaa ngi koy def waxtu wane ñoo ngi lay bëgge di gis sa taxawaay ci yoon wi te gis it maanaam sa fulla ak sa fayda ak sa bëgg lu baax te it lépp loo gis sa kilifa nag mu mat gu mat moom da ngay sant yàlla rek ndax kilifa dees na ko réewu dees na ko sant yàlla it nag ndax kilifa bu melee na mu war a mel moom sant rek a ci war waaw jërëjëf kon nag sant nañ leen baax wax dëgg yàlla ni dañ leen di tiitaroo ndax néewu leen ci loolu la ngeen war a na rek kon nag ñu nit buñ jógee seen i tànk dong lañ mën a aw te nag ñoo ngi sant bu baax Mbacke jërëjëf. jërëjëf Mbacke. man maa ngi tudd Amdi Moustapha Sow. waaw ginnaaw bi ñu sante yàlla junni ci yonent bi di ñaanal suñu sëriñ te suñu xarit sëriñ Abdou Khadir Mbacke muy sëñ Jiili moom sëriñ Abdou Thiat moom sëriñ Bara Khouréya di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér ndax nit la koo xam ne maam nit ku yaatu la te bëgg lu baax ñun ñu nekk nag ay dongo yoo xam ne maam dañu nekk fii ci kër gi bokk ci daayira bi ñu mu nekk ay pàcc ñiy fare ci waañ wi ñiy fare ci organisation bi kër gi yàlla dool ñu fare fii ci xeetu benn yi nga xam moo fare fii ci keesu sëñ bi mooy xeetu yi sedd yeeg yooyu mel na lu jëm ci boisson xeeti ndox ak mboole seen loo xam ne maam lu jëm ci benn la rek maam lépp loo xam ne maam suñ ko defee maam dañu bëggal ñi nga xam ne sëriñ bi leen tax a jóg rek ñun ci loolu lañu nekk ndax sëriñ bi daa nekk koo xam ne dafa yaatu ba pare te yaatal kooku nag su nekkee sa kilifa su bis yu mel ni ñëwee foo nga yaatal moo tax ñun ñu féete boor bi bëgg lépp loo xam ne maam su nit ñëwee fii ci Touba wala kër sëriñ bu mu mën dem da ko fay gis rek dañoo bëgg su ñëwee fii ci kër sëriñ Jili Mbàkke mu gis ko fi moo tax ñun ñu fare fii nga xam ne mooy yu sedd yi maam di ko doxal lépp loo xam ne maam benn la daal maam ci biir kër sëriñ bi rek maam ci loxol daayira bi la nekk ñu def ko ay pàcc ñu yàlla doxal ñu fare ci boor bi waaw moom foo ko takk weesu na ko te maam sax doyul nag ñun moom dañoo bëgg mu gën a bari ndax sëriñ benn toll waaw sëriñ ji leen toll ndax ku dugg si saam rek foo nga laaj ci kër sëriñ jiile te foo nga yegg si kër sëriñ jiile ndax sëriñ jiile moo toll noonu moo am ñëpp joboote ñëpp kon fii moom lu fi waay gis ci benn rek maam xéwal gi doyul ndax lépp lu fi waay indi rek maam dañ koy delluwaat ci mbokk taalibe yi ndax sëriñ jiile leen toll waaw ñu wax ne kër sëriñ jiile daal képp koo xam ne mu yegg si nga fi lépp ngi fi di nga lekk ba suur di nga naan ba màndi sa dara du manqué des na la dal boo xam dal bu mucc ayib la maam lépp loo xam ne si yitte la lu jëm ci maam ci kër sëriñ bi soo yegsee fii ni incha allahu rabbi des na la taxaw bu baax a baax waaw bëgguñu dara manqué daal bëgguñu kenn xiif bëgguñu kenn mar bëgguñu kenn sonn dañ la lal ay laltu yu nooy jox la nga toog su laajee ndox dañ la ko yët su laajee boisson dañ la ko yët su laajee ndawal guñu saafi dañ la ko yët
incha allah rabbi ñu daal ci taxawaay boobu la ñu am daal ñun daal bëgg na kër sëñ Jili daal képp ku fi tabbi soo fi génnee moom nga xam ne tabbi nga kër sëñ Jili waaw loolu daal mooy suñu yitte. kon daal li ñuy dundale màggal ci sunna daal jàpp nañu daal fii ci kër sëñ Jili moom fi la fekk waaw mooy jàng alxuraan xasida bernde waaw ci loolu rek la ñu nekk ci la sëriñ bi ne ci la sëñ Jili ne ci lañu ne mooy ku fi dugg si daal di nga fekk ñuy jàng alxuraan ci jàkk ji ñuy jàng alxuraan di nga dégg xasida yi di ñu koy yëkkati waaye it soo tabbee ci biir kër gi di luy xeetu bernde di nga ko fekk waaw loolu daal ñun daal noonu la ñuy taxawal màggal gi ànd ko sëñ bi dañuy ànd màggal gi boobu ba woon waxtu waaw ñun dañuy añ rek la yem wala dañuy déedéet dañuy xëy ànd ak moom ciy ndekki ànd añ reer njoganiku bernde yi moom du teggeeku saa bu nit yegsee rek ku yegsee rek foo yegsee rek ñu benn la fu waaye yegsee rek waxtu woo yegsee rek bernde yaa ngi tege waxtu woo yegsee rek ñu benn la waaw noonu daal noonu la sëriñ bi bëgg te noonu la ñuy doxee ak moom noonu la sëriñ bi bëgg te noonu la ñuy doxee nag moom waaw waaw ñu ngi lay sant bu baax yow tamit di la gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay di sant gis nañ seen taxawaay at mu jot nga ñëw fi yëkkati fi ñëw jël lépp loo xam image la ci kër sëriñ bi kon ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit fépp fu leen bëgg egg yal na ngeen fay yal na suñu borom eggale te mu nekk li gën ci yéen yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim ci barke Sëriñ Mor Diarra jërëjëf sant nañu baax a baax jeexal liggéey bi nag ku ci mel no suñu limee mën nañoo juum waaye mën nañoo wax ne ku ci mel no Sëriñ Xadim Kan Sëriñ Xadim Gay ak Sëriñ Mamor Sëriñ Saliou mi ak mboolu seen gaa yi nga gis ñu taxaw nii rek suñu limee comme ab daayira suñu limee mën nañoo juum waaye nañ jàpp ne képp koo xam ne ci kër gi nga nekk da nga bokk ci taalibe sëriñ bi rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm te xam ne fa nga fare yaa ngi koy doxal bu baax a baax yal nañu sëriñ bi dollee dimbali ñu yàgg koo fekke te saa bu ñu ñëwee rek sëriñ bi dëpp ñu doole kattan ak boo xam ne maam dañu ko gën a mën a liggéey comme ni ñu ko bëggee yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim barke Sëriñ Mor Diarra